gudd. déterminer tout cela ba léegi sax man xaw ma naka lañ def ba wàññi ceeb beeg diwlin beeg yooyu. mu nekk une stratégie extraordinaire. nee naa leen fii léegi 5 ans Sénégal dina toll au niveau boo xamante ne nii sur le plan du développement. sur le plan de la production. sur le plan des infrastructures. parce que man lire naa seen programme te xam naa fi di jëm. parce que boo nekkee ordre des experts. xool analyser lire programme bi et tout ça nga bokk ci. analyser et tout cela ainsi de suite man fii âge bi ma am. wutatuma dara. soxlaatuma dara. salaamaaleykum mbokk yi nuyu naa leen ziar naa leen su ngeen gisee tey nag may indil leen mag mi xam ma ko nag waaye émission bi ma ci yamee biig dama ko teewlu diglu ko xam nga magi lislaam yi mag ñu baax ñi soo yamee ci seen waxtaan da ngay toog diglu leen ndax bu ngeen dégg ñaan mag baax naa bàyyi cim réew saaru mag yi tax may wax waaye du mag mu mel ne Tafa Jaxate ba mag mu mel ne Duudu Wàdd déedéet waxuñu ñooñu de waxuñu ñooñu de waaw waxuñu Duudu Wàdd waxuñu Tafa Jaxate waxuñu Kayta commissaire Kayta waxuñu paa xeeti paa yooyu de yàlla nañu yàlla musal ci xeeti paa yooyu góor gi nag leen ñi nga xam ne yéen ay doomam mu leen ko ñaanal yàlla mu gudd aw fan ñun ñii ñi ngi koy ñaanal mu gudd aw fan ndax mag bu génnee ci pénc mi day xool lay njëriñu waa pénc ma mu wax ko ak xulaay taalaam kii fekk na démb fekk na tey kon nag seere la ci nekk na France dafa liggéey ban jox ko ba jàng na ba war a liggéeyal service Sénégal mu ne day dem Sénégal liggéeyal français yi jox ko nationalité France mu ne leen jël leen sama réew laay liggéeyal yi su ko neexoon bi mu ñëwee mu bokk ci système bi wala mu toog di wax lu ko neex kenn mënulu ko dara ndax mag la te li mu war a am na ko ci li mu wax man xam ma ko waaye mag ñu mel nii buñ génnee wax ci pénc mi dañoo war a jottali gone yi seen i wax ban xam ne paa yi benn paa yi di fi ne seen bopp tax nooy wax te bëgguñu réew mi ndax bi ñu toll ne ñun dañ fee nekk ba màggat nar a dee te defaruñ réew mi ñun bu ñëwee dañuy defar réew mi xeetu paa yi mel ne ay Tafa Jaxate ak ay Duudu Wàdd dañuy lànk ne réew mi ñun mbon ngeen ko fekkoon bàyyi ko ci mbon googu ci ngeen koy fekk ci ngeen koy bàyyi ñoo lànk réew mi dañ koy fekk ci mbon gi ngeen ko fekk yokk ko mbon gi ñu ñëw wàññi mbon gi dindi fi mbon gi indi fi mbaax bu suñuy doom ak suñuy sët ñëwee fekk réew mi jag addina bépp di ñaan visa Sénégal di fi ñëw loolooy suñu mébét kon nag yow père yàlla na yàlla guddal saw fan te wéral la deel génn lu bari nag deel génn lu bari parce que yéen mag ñu baax ñi da ngeen a war a génn di wax ndax paa yu bon yaa ngi muy bëgg a rey ci TikTok beeg YouTube bii chaque jour nu kaalawu na goloog 1500 taxaw ci plateau yi ngal te li ñuy wax dara du ci dëgg ndax ñun ak ñoom la woon démb ak barki démb ginnaaw gumba jëriñu ko Sénégal koo ci gis mi ngi ab 10 air plus 10 ak 100 terrain dégg nga seen doom yëpp yori visa di tukkee ko ñëw ñun kër gu baax amuñu ko tukki bu normal mosuñu ko am fu ñu demandé visa nu fayee ko nu xaalis bari nu fay ko te duñ ñu may te duñ ñu delloo suñu xaalis loolu nag lañ fi bëgg a jëlee góor gi baykat bi bay ba gerteem ñor du gis ko jënd mu mujj koo teg ba mu yàqu mu ko ne di lebaatoo ko foraatu dégg nga loolu lañ fi bëgg a jëlee góor gi dañoo bëgg di bay nawet di bay noor di liggéey di ñàkk di jariñu réew mi avancé ba àddina bépp di ñaan visa Sénégal loolooy sunu mébét mais ay ngalaxaane paa yi warul leen a bàyyi yow sax yaa leen mag waaye da ngaa war a génn di leen cadré waay di leen teg ci axe ndax yow mii ku la gis xam ne magum lislaam nga waaw magum jullit nga waaw del génn xeet gii dañoo war di génn te bari nañ ci réew mi waaye fen yee bari bañ dëxañu da ngeen di war a génn sowee gone yi parce que yenn xeeti paa yi ñu ngi ci plateau yi di bëgg a yàqal gone yi seen avenir du sotti jërëjëf góor gi yàlla na saw fan gudd. nii ngeen defoon ci rapport Cour des comptes bi waxu leen ci da ngeen a waafoon defu leen ci émission benn sénégalais du génnee émission ba da ngeen a bàyyi ba mu jàll ngeen génn di manipuler bii moom ngeen defaat ñi ngi ci dëkk bi demuñu fenn rapport Covid yi di jóg ñuy woo gaa yi ñuy encaisser xaalis di jàpp procureur yi di def conférence de presse du teg lu leer nañ TFM daw ànd ak jàkkaarloo ne wëf génn réew mi bañ cee wax képp léegi nag loolu dañ ko war a leeral sénégalais yi. ci jamono yi ñu nekk. xam naa Sonko moo leen jàppale. Adama may leen fenn. fi naan parce que moo taxaw. wax ni nañu jàpp Farba Ngom ñu jàpp ko mu ne nañu jàpp Lat Diop ñu jàpp ko mu ne man nañ ma jàpp ci élection yi moo ne
Cheikh Thiam li mu wax bu ñu ko waxoon ci meneenum réew ministre de la justice dina autosaisir wala procureur général wala ñun waa PASTEF ñu lijjanti koog moom. Donc un citoyen qui rêve un état de droit et qui veut préserver bien-être am, tu préfères se livrer dans les mains de la justice de ton pays que dans les mains des va-nu-pieds comme Pastef. Donc moom bu fekkente ni dafa jógoon jël ay magistrat wala ay avocat wala ay chroniqueur wala ay député wala ay ministre ay intellectuel entre guillemets 4000 ñi ñëw doon wax ak di jàkkaarloo ak ñiy wax ak moom di ko dajji képp ku ñu jàpp ci réew mi ci jamono yi ñu nekk Ousmane Sonko moo la jàppalu ca ndeysaan fenalati nañ doomi yaa Xadi Ngom jële fenalati nañ ko ñun nag dañuy jéggulu président Ousmane Sonko fen yi ndax ñoo bokk dëkk te dëkkandoo àq la àq a ngi ci bu sab dëkkandoo fenalee sab dëkkandoo da ngay dem sab dëkkandoo ne ko sama dëkkandoo fenal na la waaye nag ñu baal àq ndax dëkk gëñ dëkk bàkkaar bi mën nañoo laaxaale fenalati nan doomi yaa Xadi Ngom jële billaay fenalati nan ko waaw yaa Xadi Ngom la fenalati nan sa doom jële gor sa de fenalati nañ ko de garmi ba de fenalati nañ ko de jullit ba saadix ba fenalati nañ ko de jàmbaari l'islam jàmbaari Sénégal ci ki fekk Sénégal ñëpp nar a pauvre mooy leen di ngeen jóge ci mbaadoo la dem ci mbuur fenalati nañ ko de ay lu ngeen ñu yéenee torox nii ay Sénégal ñu bon ñi lu ngeen ñu yéenee torox suñu Ousmane Sonko mi leen ci mooy ri bàyyi leen seen soxor gi seen fen gi ngeen wëral di fenal doomi jàmbur ji yow nga fenal as gor ñu jàpp la ah nga ne Ousmane Sonko ma jàpp la Farba Ngom ñu jàpp nga Ousmane Sonko ko jàppaloo ay waay fen yii fu ngeen ko jëmee fu ngeen jëmee ak seen fen yii te ngeen bàyyi seen fen yii ndax yàlla nangu su nawet yii mu nangu président Ousmane Sonko ak président Diomaye 150 milliards lañ def ci mbay mi pour mbay mi amul yore mbay mi baykat yi jóge ci ndóol nekk ay buur ñun ñu doon wax doomi baadoole yi ñu nekk ay doomi buur ñun ñi nekkoon doomi baadoole yi ñu nekk ay doomi buur ndax ñi ngeen ne ay buur lan ay kilifa lan ñooñe du ñuy kilifa du ñuy buur ay sàcc lañu direct baykat yi lañ ngar dajjoo lu ngeen bay nawet ak noor ñu sàcc ko dugal ko ci seen compte yi ba nekk ay milliardaire loolu la fi président Ousmane Sonko bëgg a jëlee moo tax façon fenkat bu ne di ngeen ko gis xam nga yow ko fen ba jógee Sénégal dem Afrique wër Afrique yëpp fen ko ba xëjutoo fa ñu dugal la Amérique ngay fen ba ne la ca xaj ca biti mënatoo fee xaj nga del Sénégal da ngay continuer di fen dañ naan arrête kuy fenal sëñ Tuubaa ak sëñ Muntaxa ak kilifa diine yëpp sëñ Bass Abdou Khadre rek tout boo songee Ousmane Sonko dañu xam ne Ousmane Sonko ci ñu baax ñi la bokk kuy fenal ñu baax ñi kay boo fenalee Ousmane Sonko ci ñu baax ñi ngay fenal ci ñu baax ñi nga koy boole ndax boo na ngay fenal saay-saay si doo ci boole Ousmane Sonko saay-saay si ngay fenal du dëgg waaye lii du jàll kenn duñu divertir la xom ñun dañoo ne ci opération rëbb sàcc naan katu deret yi nga xam ne ñoo sàccoon xaalisu corona bi te da ngeen a am amalgame boo xëy ne amul sens gis ngeen ñi ñuy jàpp du caaginu ko am saako ceeb ci nga déedéet ko am béyum diw bokkoo ci yow min jox saako ceeb sa dëkkandoo bi nga dendal joxuñu ko saako ceebam ka ko sàcc la ñuy jàpp na ko ana saako ceebu diw ba mu ne joxoon naa ñu ne ko indi xaalis bi kun jox 100 millions na la séddaleel 100 millions yi ne ñëpp am nga joxe 50 millions tëdd ci 50 millions yi 50 millions ya nga séddale kenn du la ko laaj yi nga sàcc leen lay laaj ñun kenn duñu divertir waaw kenn amata ci jom kenn gàcca rey na leen laaj gelwaar waxoon gàcca rey na leen kenn ñi mu tujjee génn di wax ak sénégalais yi nga gàjjo sa meetar bii nga xam ne ba nga ko gëjee tàllal kenn xamul bal 1900 la ndax fen muy dox nga yaakaaroon ne dana kon ne waaye dangaa yeex a ñëw dangaa ñëw fi nga ne egsee na salaax rek la fen muy dox jeex ci réew mi da nga ne salaax rek fen muy dox jeex 2021 nga waroon a ñëw 2022 2023 booba fen muy dox ak a neex. les patriotes sont les meilleurs gars yi leen bëgg mu dakk leen bëgg siiwal mu siiw temps yi opposition bi dañoo jëloon temps yële passé seen Ousmane mos dem gars yi ñu bàyyi leen ci biir foo tourné mos dem il a fallu ñu jël leen géediyaan mos dolli tapal leen photo Ousmane Sonko challenge bi di toj
am na patriote yoo xam ne sax dañuy ñëw def challenge bi te duñ xam nan la dayoo billaay wallaay tallaay yow patriote yi yéen billaay du ngeen ay nit barke Seydina Muhammad gars yi dañ leen fii mën leen fee mën leen si kaw mën leen si suuf billaay wallaay ba waa Sénico sax seen photo couverture seen page Facebook del yaabe lañ indiwaat non barke Seydina Muhammad te mu ngi jar bu baax a baax a baax gars yi ñu yéen bokku leen kulunaa yi bokkuñu ñun leen bëgg mu dakk seen mos gëm bi sax amatul valeur amatul sax